jaaraama Seex Ahmed Tijaan. bisu tey bi dafa xaw yéeme tuuti maanaam ci tëralinu àdduna dañu wax ni mooy journée internationale de la femme waaw collège yu père yi ak mère yi ñëw xawma nag waaye fekk na journée internationale de la femme ñu ni Nations Unies ñoo ko jagleel jigéen ñi ma xaw a foog ni dañu tardé ndax sunu boroom ba muy sédd jigéen booba nit amul booba nit amul ndax jigéen responsabilité am rëy ndax keroog bi mu defee tuuram yu sell yi ñu koy wax al asmaul husna def itam sifaatam yu tedd yi keroog la wutal asmaa yi ak sifaat yi ay ummahaat wutal leen ay ndey ay mère de substitution waaw doy na yàlla ni mu toll ay asmaam mu dellu ci alxaya jël al aalim mu dellu ci al ilm jël murid mu dellu ci irada jël qaadir mu dellu ci qudra mu def leen ñu nekk ummahatu sifaat waaw kon jigéen seddu na démb tey soog a ñëw ba loola pare laatu mu bind al zakar wal untha mu bind dhukura ak unusa ba noppi dañoo tuddee masculinité ak féminité moom la yàlla jëkk bind bala muy bind mâle ak femelle waaw waaw commencé ko ci maanawiyaat yi ak ruuxaaniyaat yi waaw walay ndeysaan moo tax tey yii lañ ne ku ne di soow sama jëkkër ji kii naan sama jabar ji da ngeen tardé waaw ndax keroog ba ñuy xëccoo ñoom jëkkër ak jabar al lawx wal qalam waaw ndeysaan lawxu bi mooy jabar ji waaw lu yàlla bëgg a programme ci lawxu bi lañ koy bind mais qalam bi mooy jëkkër ji waaw moo tax bu tiimee lawxu bi ni ko bindal loo xam ne loo bind ci man du deñ te bëgguma dëngoo borom bi nuun wal qalam wa ma yasturuuna ji nag mooy indi lawxu bi waaw moo tax yàlla def ciy jàngale rek waaw alqalam ak allawx yàlla def ciy jàngale qalam bi mooy aadam lawxu bi mooy xawa gannaaw diri zukura passé unusa passé ñu indi nag léegi jëmm yi waaw kay aadama ñëw taxaw ñu duppee ko qalam bi xawa ñëw taxaw ñu duppee ko alluwa ji waaw yàlla nag di la wax yow nit ni la da ngeen yéex fal yandur il insaanu mimma xuliq waaw mimma xuliq yàlla di dëppale xuliqa min maa in daafiq mu di la fàttali toq daa bi jóge ci xalima bi ak xar bi ñu xar xalima bi waaw maa un daafiq yaxruju min bayni sulbi wa taraib waaw war a bind ci kaw alluwa ji iraada yàlla ba mu jógee ci ñaar ñooñu mu falaat yeneen ñaar ñuy jëkkër ak jabar muy kun innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun kaaf gi di jëkkër ji nuun
bi di jabar ji moo tax dina ni kun te la mu ni kun du nekk a day fekk jëkkër ji ñëw te amul jabar waaw wala jabar bi ñëw ba noppi te jëkkër ji ñëwul moo tax la mu ni kun du nekk fekk soobu ko waaw moo tax am na ñu nga xam ni doo xam lu ñu doon parce que seen ruux yi du ruuxul bachar ruuxul bachar la yàlla binde ci kun mais ruuxu yonent yi ak nitu yàlla yi nekk xatma kenn du leen binde ci kun parce que ñoom ci ruuxul qudus la ñu bokk te ruuxul qudus kun du ko bind moo tax moo indi yasalunaka ani ruux booboo tax quli ruuxu min amri rabbi ruuxul qudus moo tax ni bu dee yi ci des kay fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi waaw kay wala ñi ci des ñëpp bokk moo tax bokkul jëy Fatim yi bokkul de est-ce que moo tax am na loo xam ni ku la ko defal desee la du la dara waaw mais kuy jàng aaya yi léeg-léeg da ngay tiit ba dof ndax boo déggee rek li ñu naan ko xam ragal waaw baatu alxabiisaatu lilxabiisiin waaw walxabiisuuna lilxabiisaat wattayibaatu littayibiin wattayibuuna littayibaat dañ ko daan firi ci daara ji rek naan boo dee jigéen ju bon jëkkër ju bon ngay xam boo dee jëkkër ju baax jigéen ju baax ngay xam di ko waxee noonu mais fekk na boobu dafa xat waaw yàllaay wane ne alxabiisaatu jigéen ba may yëge ca aalamul arwaax ni amul jommu tekki waaw ndax fas yéenewul jur sang lil xabiis yi yàlla nee na mën nangoo ko yi sellul yépp ci shahawaat yi loolu nga koy firee yi sellul ci shahawaat yi sellul ci baniine yi sellul ci qanatir al muqantara min aldahabi walfidda sellul min alxayl almusawama sellul min al an'ami walxarf moo tax la muy lekk sax bu neexee it sellul góor gi it noonu góor gu yàlla yëg ni naroo doon sang waaw ndax da nga bëgg di baadoolool sa bopp rek waaw moom it moo teg la nattu ba waaye ñi mu yëg ci ñoom jomba nag ab tayyibatu li tayyibin waaw bu dee jigéen bi waxuma la jëkkër bu ma dina mu doon waaye takkaayam sax mooy sangu takkaay waaw yëpp daf koy dugal ca tayyibaat yi waaw tabaaraka